xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mia Guissé dekub artiste chanteuse mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal am na akub jàppante bu daal di jaar ci diggante moom ak ex jëkkëram bii di uyoo ci turu Abdou Guissé ñu gën koo xam ci turu No Face. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di No Face dafa amal akub vidéo di xamal Sénégalais yi que ne depuis ba mu tàggoog Mia Guissé ba tey Mia Guissé ak entourage Mia Guissé dañ koy daal di xañ ngir mu daal di déggante wala mu daal di gisanteeg doomam bii di Amina. waaye tamit kii di No Face yamul woon si li ni mel rek xamaloon na Sénégalais yi tamit que ne kii di Mia Guissé jëloon na Amina di doomam daal di koy wone ci akub clip te ne li ni mel moom àndu ci tey àndu ci suba ndax bëggul doomam bii di Amina daal di laale wala mu daal di taxe ci monde showbiz ci réewu Sénégal. ginnaaw nag ba No Face amalee vidéo am boobee kii di Mia Guissé dafa amalaat beneen vidéo daal di ko ciy tontu kii di Mia Guissé ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyee koo koy di No Face yëkkati woon dara ba dara booloo jeex amu ci ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne moom musta daal di xañ kii di No Face ngir mu daal di gis wala mu daal di oo doomam bi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di sekk bokk te muy kii di Amina. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di No Face moom ci wàllu boppam moom moo impliqué wul ci dundu Amina ndax ne ginnaaw bañ bàyyantee ba tey kii di No Face mosu koo yónnee dërëm daal di koy wax que ne mu daal di koy jël ngir toppatoo ko seen doom buñ bokk jur te muy Amina. ne lépp lu Amina am suba ba ngoon moom Mia Guissé moom mooy débrouiller di ko daal di jox. donc ne kàddu yi nga xam ne moom la No Face daal di yëkkati dara ba dara booloo jeex xaaju ci bay am. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.